billaay Modou Mbaye yow Modou Mbaye la Modou Mbaye na nga dof lu la jaral lii Modou Mbaye sanu xarit ubbi yoos ok léegi bu dee mën naa tàmbali waaw maa ngi jéggalu si nuyoo laa tolloon Omzo ñëw siif ma may ko live bi dooragul maa ngi nuyuwaat ñëpp ñu toog ñu déglu dafa am lu xew fan yi ci réseaux sociaux bi sénégalais yëpp yëg nañ ko mooy li nga xam ne andi naa ko fi ci TikTok bi barki Dembo Njaay ci guddi di benn xale bu jigéen bu tudd Jaara ñu koy woowee Buso te muy liggéey ca Wave bu Sénégal am lu mu def boroom këramam bu tudd Aziz Samb ñu sëy juróom-ñett at am si ñaari bant ci noonu ma wax leen ni que jëkkër ji dafa nekk ak moom ci biir kër gi ne ko maa ngi wàcc ci suuf dem ci jardin bi nu muy wàccee noonu rek bët bi di xaw a farax mu mujj ko bàyyi yëgaat bi mu yëgaatee fekk soxnaam bi mu takk sëy ak moom juróom-ñett at te téléphone bi doon wax ak góor appel vidéo soxna see ngi sol lu solwut kenn waxu ko moo ci tombé moom borom kër gi moo ci tombé di magum jëmm di kilifa ci biir Sénégal kooku weesu na fu muy fenale jigéen rawatina jabaram bu mu am ak ay doom wax bu dofee nopp yu muy dugg day wér te ñii di wax ñu bari bu ngeen leen dégloo da nga xam ne ñii seen analyse c'est juste dañ bëgg ay détails ay kaay leen gis ma mais wax ju leer am na ak wax ju leerul Aziz Samb amul 12 ans amul 13 ans kilifa la ci Sénégal ba mu daj ñu xam ko kooku amul intérêt jabaram bu mu sëyal juróom-ñett at am ak moom ay doom muy ñëw di ko accuser lii gisul lu ko jaral ci kaw suuf. baale ma bloqué kii rek ok fii moom xam ngeen ni kër Kaliphone la fii moom man duma mit man damay bloqué na keneen ñëw commentaire rek la rek merci. ba jëkkër ji duggee ci néeg bi gis soxnaam te téléphone bi di wax ak góor appel vidéo mu tudd yàlla soxna si te téléphone bi coupé mu ne ko soxna si ma xool téléphone bi soxna si daal di bañ ci lu mu wax moom jëkkër ji te wax na ko fii ci live dinaa ci tegaat audio yi ngeen dégluwaat mu wàcc ci suuf daa di woo nunu kër gi di jigéen ne ko demal ne sa tante na ma jox téléphone yi nunu bi dem ne tante andil téléphone yi ñu xool lu xew mun a joxewul waa ji def lu muy def ba récupérer téléphone yi ci soxna si balaa boobu woo na ko ci jardin bi kaay ñu toog ñu waxtaan en tant que nga nekk sama soxna ma nekk sa borom kër ñu yàgg lool ak lu mu mënti doon nañ ko waxtaane aw ma benn intérêt pour def la lu bon soxna si bañ waa ji def le tout ba récupérer téléphone yi kenn dem ñëpp xam nañ ne téléphone am na foo koy yóbbu bu amee code mën nañ ko la ubbil mu dem mu ubbi mu gis ci ay musiba jabaram doon wax ak ay góor du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom du téeméer fees del mu ñibbisi mu woo imam bi ci koñ bi li mu wax na ko magum jëm la en direct ba ci kër gi mu woon imam ne lii de laa fekk sama soxna dama koy yeewi imam bi doon seede mu bëggoon woo papa xale bu jigéen bi mais mu xool ne papa xale bu jigéen bi mag la ëpp naa woon yenn yi xelam may ko ne xaaral ma woo frère soxna si
mu woo kooku déplacé wu ñëw ba kër ga moo ko wax magum jëmm la moom jëkkër ji moo ko waxal boppam te dinaa leen ko tegalaat dugg na fii wax ko mu woo frère jabar ji kooku ñëw toog mu ne ko sama soxna de fekk naa ko muy wax ak góor laaj naa ko téléphone bañ na def naa la tout jël naa ko téléphone bee ngi nii xoolal lii ak lii di ko tegalay audio frère jabar ji yéemu ci yàlla jóg dem waa ji wax na leen ni ba muy fase jabar ji en direct la ko wax fii ñëpp di dégg yaayu jabar ji fekkee na ba yaayu jabar ji di ko naan gàcce bii fu ñu koy waxee nañ jóg rek ñu dem jabar ji di jooy mu génn kër gi dem waa loolu si penc bi la ko waxee devant tout le monde xanaa sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la xale bu jigéen bi di jaare yaayam deewul frère am deewul papam deewul jaara deewul ay mbokk jaara deewunu bu nu toogee gis ki nga xam ne mooy seen jëkkër wala seen goro woon ñëw ci digg penc mi di leen sosal lu dul dëgg ngeen yaakaar ne ñooñu du nu woo presse bi ñëw démentir si minute qui suit sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la man duma toog sama jëkkër toog di wax lu dul dëgg ci man ma noppi jamais rawatina mu ne sama yaay fekkee na ne yaay génn ne bul ma fenal rawatina mu ne woona frère bi won na ko bagaas yi na frère bi taal live wala dugg ci live bu ko neex ne dégg naa jëkkëru diw ne ñëw naa kër fen na waxul dëgg preuve yi génn mais déggul leen ba tey frère bi génn démentir te tudd na frère bi déggu leen ba tey yaayu xale bu jigéen bi génn démentir te tudd na yaayu xale bu jigéen bi déggu leen ba tey imam bi génn démentir wala imam bi yónni ay doomam ne sama papa nee na bu ko kenn taqal gisul yëgul tinul déggu leen ci internet bi imam génn démentir waa léegi ay nit yu nekk ci diaspora ñooy génn di démentir waa jooju nga xam ne ci mbër lay yëngatu boobu ba wayit boo koy xool sax day mel ni kuy bëgg lekk téléphone bi Bakary buy wax day bëgg kuy mel ni kuy warax téléphone bi nekk bitim réew amul benn lien ak jaara du mbokkam amul numérom xamu ko bëgg ay vues naan non jaara melul noonu hey bu doon dëggeen dégg papa jaara génn sax ngeen xaw a gëm nii wala yaayu jaara wala frère jaara waaye nit boo xam ne mbirub làmb la doon waxee xamul sax jaara mooy kan buñ ko ne andil sa discussion ak jaara du ko génne bëgg ay vues di fen hey ba pare di ëlbatiku di tuumaal ñu naan ñun dañu jënd mais ñun danoo nekkee ci réseaux sociaux bi ku am problème andil ñu ko ñu wax ci loolu mooy dañ ñoo jënd xanaa yow mi di ci wax kon dañ laa jënd dañ ñoo jënd génneel transaction bu dugg suñu compte mën ngeen a fen mën ngeen a dóol sénégalais bi am xel xam na ni nit bu toogee ne kali dañ ko jënd wala dañ koy na xaalis na ko génne mais toog fële rek jékki-jékki may wax lu gën a garaaw nañu déglu leen di ay caaxaan sama yoon nekku ci affaire yooyu moom ëmm na moom gel bi ëmm na ñu dóor ko ba mu damm barki Muhammadu Rasulullah ak sama traayu bàmmeel li may wax boo amul yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam nit jaralu ma fen boobu barki alxuraanu yàlla xaw ma waaji xaw ma gel bi mais gis ngeen samay analyse fi mu toll waaye dama bàyyi gis ngeen samay analyse fi mu toll ndax communication bi communiqué rek j'ai les preuves ku ko weddi rek ma yónnee la ko non c'est fou quand même parce que ku gis man xam na ma ne communication bi ma ko dégloo en fait dama ne dañoo waa sénégalais kii di wax mooy Modou Mbaye doomu Bekaay Mbaye te mu nekkoon 2STV xaw ma mu ngi fa ba léegi mu ne xale bu jigéen bi jëkkër bi dóor na ko ba yàq ëmb bi mu waat mu ne xaw ma xale bu jigéen bi xaw ma xale bu góor bi waa xanaa fen foofu la tàmbalee yow xamoo xale bu jigéen bi xamoo xale bu góor bi noo yëgee xale bu góor bi jëkkër ji dóor na ko ba mu yàq ëmb ba pare di waat benn nit rek ko koy woo fee ne ko gel bi de jëkkëram doon na ko ëmb rek mu ñëw yëg si di duul moo ko waxal boppam moo ko wax bu doon dafa ni moo xale bu jigéen bi sax ñoo bokk koñ tàntam la bàjjan ñu ne xale bu jigéen bi ko wax mu ne xaw ma ko góor ki xaw ma ko jigéen ki waa sénégalais yi yow nit ki xamu la xamaanu la kooku dafa mën a xam sa vie
journalistes yi fees dell ci biir Sénégal investigation yéen ngeen fees fi nekk 17000 personnes di seetaan kenn musul yëg ci yéen ëmb na moom Modou Mbaye moo koy yëg te mu ne xamul jabar ji xamul waa ji déglu leen fenn déglu waat non jàppale ma rek bul waxagum bul ma dagg jàppale ma rek s'il te plaît maa la ko ñaan parce que foog mu dugg ci bopp nit ñi jàppale ma rek bu ngeen waxee day réer ci bopp nit ñi baal ma rek Sénégal yi dañ comprendre déglu leen. may caaxaan sama yoon nekku ci affaire yooyu moom ëmm na moom gel bi ëmm na ñu dóor ko ba mu damm barki Muhammadu Rasulullah ak sama traayu bàmmeel li may wax bu amul yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam nit jaralu ma fen boobu barki alxuraanu yàlla xaw ma waa ji xaw ma gel bi mais. gis ngeen sama analyse xaw ma waa ji xaw ma gel bi Modou Mbaye mën nga fen Modou Mbaye mën nga duul xamoo Kaliphone xamoo jabaru Kaliphone nga bëgg toog si penc mi ne jabaru Kaliphone door na ko ba mu avorté ba loxo bi damm te xamoo Kaliphone xamoo jabaru Kaliphone yow mën nga fen da nga mën a fen mais yenn fen yi feebar la yenn fen yi feebar la nit taxaw ne xaw ma diw mais door mais xanaa nga ne kii jabaram doomam ñoo bokkoon classe xam naa ko mbokk bu sori la wala mbokk bu jege wala mais xaw ma ko yaa ko xal sa bopp mu waat di fen Modou Mbaye ak Bousso ñoo bokk benn sëriñ di borom daaru Sikori waa Sikori xam ngeen bu dee ay fen la dugg leen fi ne Kaliphone da ngay fen Modou Mbaye Sénégal dara mënu fa réer nag man ba ma déggee wax ji dama dem investigation ñu ne ma kii mën na duul Modou Mbaye de ak jaara ñoo bokk borom daaru parce que taalibe yëpp ay xamante rawatina taalibe yi jàpp am tur wala am doole Modou Mbaye yaa mën a fen ba ci Facebook am nay vidéo dinañ mandil vidéo yi fa Modou Mbaye nekkoon ak jaara ci borom daaru ci seen màggal yi Modou Mbaye lan la Sénégalais yi mënta comprendre nga taxaw nga ne xale bu jigéen bi ëmb na jëkkër ji dóor ko ba loxo bi damm waaye yéen Sénégalais yi Aziz Samb bii ngeen xam ne du siggi xool nit Aziz Samb bii di jël jabaram di ko dugal ci ay jet privé di yóbbu fu ne ci àdduna bi Aziz Samb di def teraanga ci biir Sénégal di jàppale ñëpp Aziz Samb boobu nduru na leen kuy jàpp jabaram bu ëmb jigéen bu nekk en état de grossesse dóor ko ba loxo damm dañoo te dëgg Aziz Samb bii nga xam ne bu ngeen ko gisee photom vidéom du siggi xool nit kooku image am jox na leen nit koo xam ne dina fekk jabaram bu ëmb mu dóor ko ba loxo ba damm Modou Mbaye mën ngaa fen jabaru Aziz Samb bii di moo jaara exam mu ngi may dégg jaara lii la amee woon piste lañ koy waxee de jaarale ma si tur bi loxo bi néew woon piste wala lan dimbali leen ma loolu la amee woon ci loxo kyste merci beaucoup kyste la jaara amee woon ci loxo opération waaye yow may ma nag sa waaye yow ay Omzo temps yi liggéey nañ la de kyste la jaara amee jaara ngi seetaan wala ay waa këram ngi seetaan jëkkër ji fayal ko jaara dem hôpital ñu opéré ko génnee kyste bi muy benn genre boule mu ngi nii sama téléphone toog genre boule loxo jaara bi ñu ngi ko ñaw nii ñett ñaw Modou Mbaye kon xanaa ni mën ngaa duul loolu la ñu jël bande loxo bi loolu nga ne dañ ko dóoroon waaye teemaa wane loolu waay te ngeen maa may ma wane loolu waay may la ma wane loolu waay may la ma waay cat waay parce que tamit bu ngay wax rek te andi woo tamit tuuti preuve baaxul waay baal leen ma rek waay vraiment baal leen ma tuuti waay vraiment sincèrement parler parce que am na yoo xam ne moom faaw nga koy wane parfois quoi da ngeen may baal quoi sincèrement parler parce que dëkk bi fii nag wax dëgg fa yàlla du lépp lañ war a nëbb quoi xaaral ma jégal téléphone bi tuuti parce que tamit bu ñuy toog tamit di wax rek sans ay quelques preuves souvent day doy waar quoi baal leen ma tuuti rek baal leen ma quoi sincèrement parler baal leen ma quoi
parce que là affaire bi tollu na foo xamante ni ne ko dëgg fa yàlla bu ay nit demee bay fen yàlla bu TikTok dagg live bi kist bee ngi nii gis ngeen kist bee ngi nii loxo jaaraa ngi nii gis ngeen dañ ko opéré génnee kist bi ñu daal di bandaas ñaw kist la bu ñu opéré mu ngi nii du gis ngeen yàlla bu TikTok dagg live bi tapote leen gis ngeen loxo jaaraa ngi nii ñu ngi ko ñaw kist bi fii lañ ko génne ci loxo waaye yéen lu tax Modou Mbaye nga mën a fen nga mën a fen dinaan jëkkër bi dóor ko ba damm loxo bi yaa mën a fen tapote leen gars yi balaa live bi di dagg nag tapote leen parce que sinon TikTok mën a jékki-jékki rek dagg live bi nga mën a fen kist ñii jigéen yëpp xam nañ ko day jékki-jékki mooy bul yooyu di am seeni loxo dañ koy opérer ñu génne ko teg ko nele ñu ñaw loxo jaara ba oh gis nga TikTok mu ngi gisoo oh là là bu ngeen tapatoo rek baaxul live bi bu daggee après. góom bi la góom la bul wane góomu sénégalais chinois bu gut a gis góomu sénégalais. gisoo xool leen gis ngeen TikTok mu ngi nii yónnee na lii gis ngeen dam leen koy won ngeen gis ngeen visibility live pendant 10 minutes kon tapote leen s'il vous plaît balaa ñu jékki-jékki gis ngeen yéen a ko liiral gis ngeen seen bopp parce que li ma wone léegi la bëgguma ko wone waat ngeen baal ma sax ci image bi c'est un peu choquant mais parfois faw nga teg preuve tuuti comique quoi parce que nii laa leen wax am na yoo xamante ni buñ ci eggee buñ ci eggee bu ma waxee bu ma waxee yéen boobu ba léegi yéen a ngi naan ay wax kese la maa ngi toog parce que ay nit a ma ñaan ne kali bul teg dara war naa leen kist de bu ma waxee si vous sortez moo tax dégg gu ma jaara dégg gu ma yaay jaara dégg gu ma frère jaara moo tax du ma génnee mais kañe yi nekk si wet bi di wax yépp yéen taxu leen ma wax parce que yéen ay vues ngeen di wër mais ndayu mbill bi barki démb laa toog ma ne ko doo génnul de jigéen ak rëy làmmiñ ñu toog si penc bi ñu ne yaa def lii jigéen boobu mën a noppi te muy sénégalaise dañoo noppi de yéen ngeen nekk ci wet bi naan yéenay wax waaye yéen da ngeen bëgg ay vues waay bu la ñu sonal waay bu ngeen génnee léegi Modou Mbaye lan ngay wax waa koñ ba ne dóor na ko ba loxo ba damm kist la amee woon ñu opéré ko ba ñu paree ñu bandaas loxo bi loolu nga gis naan loxo bu damm yaa mën a fen Modou Mbaye mu ne ku ko laaj mu génnee preuve avortement Modou Mbaye defal demande fii devant 20 000 personnes YouTube ak koy def en direct doo def demande dégluwaat leen Modou Mbaye bu doomu Bécaye Mbaye sa baay dina la woo ne la lu la jaral fen yi sa jabar dina leen Modou Mbaye lii lu la si ngay jaay dëgër fit lii du làmb loo maîtriser wu ko lii du bëri déglul may caaxaan sama yoon nekku ci affaire yooyu moom ëmm na moom gel bi ëmm na ñu dóor ko ba mu damm barki Muhammadu Rasulullah ak sama traayu bàmmeel li may wax bu amul yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam nit jaralu ma fen boobu barki alxuraanu yàlla xaw ma waaji xaw ma gel bi mais gis ngeen sama analyse lii de moo may jaaxal xaw ma waaji xaw ma gel bi xamoo waaji xamoo gel bi nga ne waaji dóor na jabar ji ba jabar ji avorté ba lox bi damm te yow xamoo waaji xamoo gel bi xamoo fu mu dëkk xamoo fu mu juddoo waa fen fii la tàmbalee nag sama gars yi wax leen dëgg man dama yaakaaroon dangay ne gel bi ñoo bokku kër gel bi ak sama jabar grande sœur ak petite sœur la nga duul ba mu tooy xepp nga waat xam nga yéen moom bu ngeen waatee ci yonent bi mooy yéen a ngi fen bu ngeen waatee seen sëriñ yi mooy yéen a ngi wax dëgg gëmu leen yàlla gëmu leen yonent yi boo muy waat dafa ne barki yonent bi ak barki alxuraan buñ la ko waatalee rek duul nanu buñ la waatalee yonent bi ak alxuraan ak yàlla fen nanu buñ la waatalee seen sëriñ yi nag mooy li ñuy wax dëgg la moo tax comme mu ngi fen mu ngi waat yàlla di waat yonent bi Modou Mbaye bu doo waatee yàlla doo waane yonent booy wax dëgg sa sëriñ ngay waatee xam nañ la barki sikoor yi nga mën a duul nga mën a fen di sosal gor yaa ñàkk jom ku moom buumba rek nga bàyyi xar bi parce que ñu ngi wax animateur bi léegi da nga bëgg jiitu pour ëllëg naan du yow hey attends liste bi ba liste bi génn bu liste bi génnee
Modou Mbaye sa jabar damay bañ mu ñaan baat bu liste bi génnee damay bañ waa làmb bi xeeb la bu liste bi génnee Modou Mbaye dootoo xej Sénégal attention yow sa moromu lutteur yeeg chroniqueur yëpp kenn dugul làmb nga yëg si Bakary naan barki Rasulilaay daf ko dóor di jéem a défendre après nga ne xamoo gel bi te ñëpp nekk sikoor yi xam ne yow gel bi yéen a bokk maam Thierno borom daaru maam Thierno borom daaru bu seetaanee lii sax dina waa sama taalibe bi moom lu ko jaral lii moom bés bu ne mu ngi ñëw fii ba jaara buso wala xamoo jaara buso boobu la ñuy wax Modou Mbaye wala da ngaa jaawale carte gi bii du yooyu loo xamul ba si seede ñu eggaliwaat après ma ñëw si leneen maa ngi jégalu. may caaxaan sama yoon nekku ci affaire yooyu moom ëmm na moom gel bi ëmm na ñu dóor ko ba mu damm barki Muhammadu Rasulullah ak sama traayu bàmmeel li may wax bu amul yàlla bu ma gisante ak yonent bi yomal xiyaam nit jaralu ma fen boobu barki alxuraanu yàlla xaw ma waa ji xaw ma gel bi mais. gis ngeen samay analyse fi mu toll. waay dama bàyyi. gis ngeen samay analyse fi mu toll. ndax communication bi communiqué rek. j'ai les preuves ku ko weddi rek ma yónnee la ko. non c'est fou quand même parce que ku gis man xam nga ne communication bi ma ko dégloo en fait dama ne dañoo jiitu ci noppu sénégalais yi am luñ dëkkal ci noppu sénégalais yi mais moo bi tax sénégalais yi gën a contre soxna si mooy dañ naan jëkkër ji da koy taral te da koo trompé. mais ak 15 garçons. Bakary Sénégal problème mu teralaate lañ am Sénégal. dégg ngeen Bakary ba léegi waxu leen xam na gel bi ba léegi waxu leen déggante naa gel bi dégg ngeen lu mu wax bi ma déggee affaire yi ci TikTok bi rek la dégg di def analyse Bakary xamul sax gel bi fu mu dëkk xamul Parcelles la dëkk xamul Pikine la dëkk xamul Thiaroye la dëkk non c'est malheureux lamb jee tëj instant bi lamb amul Modou Lo bëriwul Balla Gaye bëriwul Siteu bëriwul amul lu mu wax gémmiñ gi xasan na mu ne xaaral ma wax ci affaire yi mu ne ni ma déggee affaire yi man dama yaakaar ni dafay ne hey sénégalais man je suis le cousin de la fille wax nañu téléphone sénégalais yi déglu la mais yow waxoo dara lu am on continue may la ma bi damay lim sax am Zozo Californie ak yenn influenceurs yi nga xam ne ñu ngi ci dimension bii. mais sa doom nday kii ndax man dama bëgg a def Fadam Jamal ñoom ñëpp gis naa leen waaw damay wax rek ñi nga xam ne nii alal fëkk na seeni bët pour mu tuur leen jaral na leen lu ne waaye képp koo xam ne yaa ngi demee ci dëgg rek te yàlla tax te mu leer la yow doomu jullit ñun la problème am na ci ñaari way dencante yoo xam ne ba ñuy takkante yëgaluñ ñu te bañ la waxee sax na soxna sa amul ndaw jëkkër jaa ko wax kon lu nëbbuwul nga bëgg taxawee catégoriquement ne jëkkër ji moo am dëgg mooy jëkkër ji def na campagne avant daa def campagne am ba kenn ku ne yëg sa bopp ba pare ñi muy dimbale ak ñi jot a ñam xaalisam yëg seen bopp ba pare mu expliqué leen situation gars yi ñëw te nag xam la moom ci jaaxal ñi gën a am doole ci réseau yi ñoo koy kaasal ñi ci am doole dëgg ñoo koy kaasal ñii ci Snapchat bi ñii ci TikTok. comme amoo doole doo tëj sa gat li boo taalee live 600 personnes du la seetaan laa ñu ngi si ay 20 000 di ñu seetaan doo tëj sa gat li nga noppal ngay buruxlu naan ñi am doole comme nangu nga ñoo am doole yow amoo doole rek perte nga côté boobu fii fay ñu fi kenn ñun dañuy traité ay dossier bee ñëw suñu loxo ñu traité ko te buñ ñu fayee sax ñu jël parce que tàggee sax balaa nit di ko waxal nit dañ koy fay nit ku dee balaa ñuy wax ne sadaqallahu alazim ak yooyu day fekk ñu fay ko ngeen baal ñu ñëw si tàgge yi kii di tee liste bi di naan Mamadou Ndiaye ca Diourbel Tafa Diouf sa Grand Dakar Daouda Mbeng sa ñaari tali Kiné Sagna fale ca Casamance ñoo am naqar ak tiis di leen tàgge seen papa ak seen doomu papa ak ki fi jóge tey suba kooku danga koy fay ñun bu nu fayee sax ñoo tey wàcc nanu ñoonte dëgg sëgam néew bu dee la ñuy mën di fay ñun ñu nar a traité dossier buñ ñu fayee wàcc nanu wala wàccuñu lu si gàttu nit bu ñu fayee dañ ñoo war a fay bu ñu fayu dañ ñoo war a fay te à partir de tey Grand Aziz nu mu mënti def Grand Aziz foog nga jaar service commercial
abaa bi ma ne la sa doom bu réer xale bu am ñaari at mu dem géej mu lap wala mu réer nga dem sa télé Youssou Ndour ba multimilliardaire ba nga ne dama bëggoon rek ngeen ne ma sama doom dafa réer ñu ne la sa doom dafa réer pour ñu wax ko ci télé Youssou Ndour milliardaire ba foo nga fay 25 000 sa yaay gaañu ñu def ko ca morgue ba mère bu am 80 ans ñu yóbbu ko sa rajo Sidi Lamine Niass ba sa télé Sidi Lamine Niass ca milliardaire ya pour rek ñu ne la Kiné Diop dee na da ngay fay 30 000 waaw sëgam Kiné Diop dee na pour ñu annoncer ko da ngay fay 30 000 sëgam Mamadou Gueye xale bu am 15 ans réer na sëgam pour ñu wax ko rek ci rajo bi faaw nga fay 50 000 waaw luy ndeyu Kaliphone nga andi fi kaa bu toll nii waroo fay ñun ana facture bi sëñ Pape boo paree nga defar facture bi télé ñu sénégalais bu dee dëgg la ngeen ne dëgg la bu dee dëgg nee la ñu dëgg dañu war a fay rien n'est gratuit dans ce monde yàlla sunu borom pour nga dugg àjjanam bi ëllëg dafa ne faaw nga jaamu ko da ngay julli da ngay woor da ngay génnee sarax da nga koy topp dafa teg condition waaw kan mooy Kaliphone ba bu lay defaral dara sax waroo fay da ngay fay ñëw leen fay excellent fii ci kees gi comme pour te dire ñun amuñu problème ay dañ leen a fay buñ ñu fayee ñoo tay ñu fay ñu xanaa yow mii di wax di défendre jigéen bi dañ laa fay gis nga sénégalais de bi ñu fayee ñoo tay ñu fay ñu fii rien n'est gratuit sa doom bu bëggee dem jàngi alxuraan pour ñu xamal ko alxuraan yàlla gi day fay sa doom rek salaamaaleykum sama doom laa bëggoon mu xam diine gi oustaz bi nee ne diine gi pour ma def ko sa doom bi chaque weer 20 000 wala 15 000 diine yàlla bi waaye léegi Kaliphone toog fii am këramam di fay connexion adduna ñëw di toog di ko seetaan mu jël temps mu wax ba ñàkk Kaliphone bu ko neexee mu ne dañ koy fay donc man awma problème yooyu loolu nit mënu si mamb Kali wala Mamadou wala Paate loolu du débat on passe kon Bakary bi buñ ko ne waxal warul wax ab dof la buy tambambaalu TikTok bi xamuñu débat amuñu débat ay dof luy tab ay dof ay bu ñu ubbee seen gël yi nga xeeb leen ay ponkal yu toll ni ñay bu ñu waxee rek nga xeeb leen rien dans la tête mooy Bakary jëmmam bi nu mu ngandee noonu xel bi ay daya nekk ci biir yaa tudd sama tur nag gis naa ni da ngaa abonné si man abonné wu ma si yow mais comme da nga ne ñoom Kaliphone ak ñoom kii dañ leen fay kon lu ma la wax rek jëlal yàgg nañ ci TikTok bi musuma la tudd kon jàppal ni yaa tooñ damay bañ rek nga mer yaa ma mentionné man du ku ma mentionné rek ma tontu la mais yow comme gis naa ni macha allah donc faaw ma tontu la bu ma duggee sa biir slip bi jël sama baaraam bi dugal ko sa biir tuun bi yaa ma tooñ sa waa kër dinañ ne lu la jaral lii salaamaaleykum faalewu ma la lijjantiwu ma la li may seetaan du la seetaan fi ma tojoo ko ancien mbër bu rate nga daw lamb ji boobu ñoom Zarko ñu ngi koy toj ak ñoom Siteu ak ñeneen yow nga daw nekk di moodu si tubaab bi sa doole dof bi bu doon góor yàlla dëgg nga da ngay wàcc Sénégal dem bëri ci am xaalis ni Sa Thiès ci benn 10 minutes nga encaissé 100 millions yow jamono jooju yaa ngi Europe di am ay 1300 euros ki 1400 euros ngoon bi nga ñëw ubbi sa gat li toog ci TikTok bi naan yaay coach loo mën a coach buñ la nee waxal looy wax coach yambar yi nekk ci arène bi ñu dóor leen ba taatu neen leen ñooy ñëw ëlbatik ubbi naan ay coach leen yéen bu ngeen mënoon coach da ngeen coach seen bopp xale bu ndaw nga da ngaa retraité gum Bombardier da nga ko gis mu immigré ji Modou Lo da nga ko gis mu immigré ji Balla Gaye da nga ko gis ak ñoom Sa Thiès ak Siteu ak ñeneen da nga leen gis ñu immigré ji looy wuti bitim réew man bu ma tolloo ni nga toll ma dugg ci arène bi même bu dee damay daj ak ay yaawur jaal ñu may fay yow buñ la nee waxal looy wax Bakary yaa dugg si man nag buzz ngay wër abonné bi nga abonné si man it boo paree nga rocc ko nang tegee ko nale da nga abonné si man doo ko wéeti xawma la musuma la tudd ok léegi wax naa leen sànq lu ma bëggoon leeralaat leneen mooy wàllu mbir vierge bi parce que gis naa Ahmed Cissé moom it comme cas bi ci Kaliphone la ñëw grand Aziz nekk nit ku baax Sénégal yëpp di ko bëggee moom bu sañoon cas bi ci moom lay ñëw comme cas bi ñëwul ci moom day jéem a kartal pour jaara ñëw ci moom te du ma sa am jaara ci laay fam loolu lay kartal parce que xam na ni cas bi ñëw na fii déclenché nañ ko ñu ngi ciy wax moom day interposer nitu intérêt la yàgg na leen ko wax instant bi day jéem a ne xaaral
ma jéem a dal si Aziz bu ko defee famille Diarra bu ñu ma déggee dinañ ma contacter ñëw sama live comme nu Aziz ñëwee live Kaliphone mu bëri nit ñoom bu ñu ñëwee sama live day bëri nit loolu lay carte instant bi mu ne dama leen di laaj ku fen yaayam est-ce que mënul fen askan bi ñu ne ko nu mu fene yaayam mu ne dafa dem jabar ji amul ndaw mu ñëw ne yaay bi jabar ji am na ndaw déglu woo Aziz kon wéroo parce que sa cuukeel bi it mu ngi sa taat li Ahmed Cissé da nga am lu la doy mu bëgg yéreeg sabandoor ak lu kenn xamut barki dem boo njaay dafa am xale bu jigéen boo xam ne nee na danga kaa tëdde def ko lu ñaaw ma wone date yi depuis 15 juillet barki dem ba 26 juillet la woon ngeen dellu waxtaan ba ne dil la Ahmed Cissé ak bëgg fen loo Kaliphone Sall bu defoon dil ak xale bu jigéen bi da ngeen koy gis day taal live invité xale bu jigéen bi won leen date bu mu audio xale bu jigéen bi ne ko allo na nga def dama bëgg ñu piège Kaliphone xam nga nooy def da ngay dem nga woo ko nga ñëw nga ne dama laa tëddee patati patata xale bu jigéen bi dina ko audio ne ko sëñ bi loolu nga bëgg waa loolu dinaa ko ruste sëñ bi non bul rus dil la rek loolu du problème dil la da ngay kii après waaw après bu ko defee ma ñëw ñu leeral ne dil la day am ay audio léegi bu bëggee fenloo Kaliphone du dem di yëg ay live day xaar ba mu wax si ba àdduna yëpp jox ñu kii dil la du dil mu ñëw sol garam bu bom taal caméra bi naan daf siy dóor da ciy fayu da ciy dóor da ciy fayu ne Kaliphone Sall kaay toog yow amoo xel ndeke dof nga mu ne ana naan di tey xool leen ordinateur bi xale bu jigéen bi maa ngi ko bind 4 heures du matin xool leen date bi da leen di koy won mu ne xoola maa ko njëkk wax audio mu play xool leen xale bu jigéen ba mu ko waxee audio tontu na ma audio bi ma audio waat ko ne ko wool Pape Mbaye mu woowaat ba mu jeexee sax wax nañ ne dil bi ok kale na noppil loolu yëpp da leen di koy won ci téléphone heure ak minute ak jour mais ba léegi def ko ba ko fii Adamo génnee naan Ahmed Cissé ëmbal na benn jigéen moo jigéen boobu fekk def nañu dil Adamo dafa pare rek mu taal live ne Adamo yow dof nga xale bu jigéen bi ñëw si yegg ci live am muy wane date di teg audio yi ba muy wax xale bu jigéen bi bu ko xale bu jigéen tool Sénégalais yépp déggandoo loolooy dil Ahmed Cissé jour bu mu yeggee si live bi mu ngi woon 30 000 personnes mu toog amul benn moment bu mu wàcc live bi bay woote téléphone audio yooyu ñu teg ça date depuis 15 juillet xale bu jigéen bi ko naan dama yaakaaroon dag may foowee mu ne ko yow xam nga ni man waruma bajo loolu ça date 15 juillet boobu affaire Makoy amagul muy tourner seen xel yi naan dafa am xel amul xel xale bu jigéen bi di ma contacter di jooy naan Kaliphone dimbali ma maa ngi kii sama famille dégg nañ sama baat sa dil loo siy jooy xale bu jigéen bi dafa saaga ndey Ahmed Cissé yéen ñëpp ci biir live bi mu ne Ahmed Cissé ñëw def ni ko ndeyam juree woon ana teg dil bay manqué nit respect di ko naan def comme ni ko ndeyam juree woon déglu leen loolu déglu ngeen ko wala déglu leen ko mu ne Ahmed Cissé daa di dugg sama toilette daa di laabu ana teg dil ba di wax Ahmed Cissé takk jabar yaa même pas 2 mois di tudd ay laaboom lu ñuy gagné si dil boobu lu ñu ciy gagné dañoo te dëgg rek kon bu ngeen toogee ne ay dil la dof yi ñëw leen di gëm naan Kaliphone xamoon nañu Ahmed Cissé da lay dil Ahmed Cissé bu ma doon dil na ma ba ma génnee kooyam ya jéem na ko nag mais jàllul leer na jamono ji Makoy moo xewle woon moom la gën a bañ ci kaw suuf bu xamee ne bu defee dil dañuy bàyyi waxu Makoy andi dil bi loolu du ko arrangé kon day bàyyi dilam ba 1 semaine 2 semaines 1 mois ci kanam mu daal di dil mais ñuy wax waxu Makoy si bëccëg mu yëg live di xuloog Makoy ba Makoy wàcc ñuy jàppante di xulante di dóorante guddi mu am opportunité 30 000 personnes toog ñuy wax Makoy moom muy wuti ji dil lu muy gagné si dil ba te dil ba bu ñu ñëwee waxu Makoy bi dañ koy supprimer